lépp lu dis ñu di ko def mu sax dafa am cosaan dafa am fu mu tegu dafa am lu ko waral màggal xam ngeen ne moo di fàttaliku bis boo amoon nekk nga di ko fàttaliku bu dellusee gis ngeen ne juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du fi nekk ñu di ko fàttaliku ndax boobu mu ngi fi kon sahaaba yi aajo woowu ñu woon bisu juddoom ñu di ko fàttaliku ndax moom mu ngi teew ak ñoom di leen digal di leen tere jox leen lislaam ba mu mat waaye nag bu fi jógee xol yi metti nit ñi jaaxle am njàqare fekk na sax li mu indi moom du dañ dara mënu koo téye di wéy di sax di leer ci xol yi jullit ñi ba bañuy dem bis penc ba waaye nag gis gi ñu ko daan gis te mu am njëriñ lool gisatuñ ko waxtu wa njëriñ loolu kon waxtu mu tàmbalee te mooy ñëw bi mu ñëw adduna kon loolu moo waral ñu di ko fàttaliku mu di mbég di yool daan dugg ci faram fàcce bi nga xamee ne nag gannaaw bis bi mu ñëwee ci la lépp amee lépp lu jaam di am ci boroomam bis booboo ko sabab ba am ci ulama yi ñuy laaj ndax guddi laylatul qadr ak liñ ci wax lépp ni mu rëy ak guddi gàmm kon moom lu ci gën a foor guddi gàmm moo wammat laylatul qadr moo ko wammat moo ko indi benn bi nga xam ne mooy laylatul mawlidi hiya ashrafu laylatul mawlidi ashrafu wa laylatul qadri xayrun min alfi shahrin bala ngay mën a jëriñu ci laylatul qadr li njëriñ liy bari fokk nga xam ne ci bis boobu ci moom la ñëw nga topp li mu digle woon te moom ci moom la jógee tegtari laylatul qadr ci moom la jógee njëriñal laylatul qadr kon gàmmu ki nga xam ne moom la ñuy fàttalikoo bisam mooy cosaan. avant Serigne Touba ndax nitu yàlla yi doon nañu màggal. waaw bi nga xamee ne màggal ni ma waxoon ne mooy gàmmu ndax kenn waratu la wax gàmmu ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ne damay teg sama mbir fa mbiram tegoon kon nu ne màggal te màggalit taazim la rek mooy taazim kon wala fii ne màggal taazim mooy màggal baatu arab la taazimul mawlidi leneen lu ñuy taazim la waaye ngir bëgg a ràññatle mu tudde wax ko ci wolof ndax dañoo wolofal lu bari ci lislaam ndax réew moo dem lamiñ wa ñuy waxe ak aada yi ñu am dañuy wàcce waxi lislaam ak jëfi lislaam ba ñu mën koo dégg ba mu toll ak ñoom moo tax màggal du ci sëñ Tuubaa la njëkke ci lislaam tax sëñ Tuubaa lépp lu mu fi def rek daf ko teg ci sunna teg ko ci sharia ñi nga xam ne màggal nañ seen juddu bari na lool ñu tànn na kenn ci ñi ci gën a fésle nga xam ne am na approbation maanaam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yi yàlla ñëpp ànd nañ ca te daanañ ca teew ñu wax Cheikh Ahmadul Badawi radiallahu taala anhu ci shurafa yi la bokk sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ahmadul Badawi ma nga Tanta ci Égypte la dëkk mu ngi jamonoon teeg ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Dasuqi ak Cheikh Ahmadul Rafayi ak Cheikh Abdul Qadir Jilani ñu di ñeenti kàngam ñu xam ne ku ci ne jéggi na nayo Cheikh Ahmadul Badawi guddi juddoom boo jàngee téere Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yi ni kii Lataiful Minan da nga gis ne wax na ci lu yaatu wax na ne gàmmoom gi maanaam màggal juddoom bi moom Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na bis am naa ngant wax naa ko ci conférence am naa ngant yaram wuy metti ba demuma ca waaye suñu boroom fatxu bi ma may mu ubbil ma ci kas bu may janloog nit yàlla ñi ñu jëm Misra maanaam Égypte ma gis nit ñoo xam ne fitna daf leen a gaar ak i tawat ba mënuñoo dox waaye ñii raam fas yéene dem fekk ji juddu ga ñii di banku fas yéene fekk ji ci juddu ga ñii di gëleemu fas yéene fekk ji ci liggéey ñii di sukkootu ci ay yet buñ doxee ba mu yàgg noppalu ngir bëgguñu njëriñ li nekk ci guddi googu faat leen nee na ba mu ko defee ne mu ngi ne jar de ku gëm kashfu da nga xam ni ma wax Cheikh Ahmadul Badawi ci bopp ne ma te moom booba Cheikh Ahmadul Badawi jógee na fi lu yàgg yow Abdul Wahab lu tax ñëw ci sama gàmm sama màggal gi xanaa gisuloo gaa yi yàlla yooyu nga xam ne li leen dal ni mu tiise te teewul ñu fas yéene ñëw kon waroon ngaa def ne ñoom li la dal te nga ñëw guddi juddu yoo xam ne guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def fii ñëw ak xulafaa ul arbaa kooku wuute ko dara jaru ko ñu gis ne kon màggal bisu juddu nit ku baax sunna la yoon la wu ñu tëral lu mel ne ni nga xamee ne boo amee mbëg sa xol bëgg nga sant yàlla bu fekkente ne am nga lu rëy li nga gën a bëgg ci àdduna mu jafe la lool bis ba nga ko amee doo ko fàtte mukk cant war la ci ba nga xam ne bis ba ñëwee sa xel dem ci la nga ca amoon bees gi mu beesaat dafay waral beesu cant nga war a taxawaat santati sa boroom
ngir nga mucc ci kufraanu ni'ma mooy lan yàlla defal la lu rëy benn xamuloo ko wala nga xam ko woyofal gi mooy taxulaa def dara taxulaa yëngal dara loolu mooy cosaani màggal loolu mooy li nga xam ne moo wane ne màggal ci lislaam la bokk waaye bi nga xamee ne sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñëw dem ba lu mu bëggoon la ba di ko ñaan ko suñu borom may ko xamuñu woon na muy dikkee ndax li suñu borom defoon ci moom nit ñi foog ko te boobu moom la mu bëggoon lépp amagu ko muy nëbbu nit ñi di jaamu boromam di def ay liggéeyu secret digganteem ak boromam nit ñi mayuñu ko jàmm fu mu toll ñu di fa mu ñaan nag suñu borom peex gu ko mën a may am li mu bëgg mooy am ngërëmal yàlla ba nga xam ne ku ko topp bu keroogee mën laa añal te du ko yëg mel ne géej gi loo ci tànq day mel ne tànqloo ci dara loolu ñu xam tasawuf xam nañ ko bu baax kon biñ ko mayee loolu mu ñaan te mooy may ko yaatu gu mën a defe li mu bëgg lépp bis boobu am na ci li mu bëggoon bis boobu jar naa màggal